ngi ci jàmm. lépp jàmm. sant yàlla alhamdulilah. ça va naka sa yaram. ça va maa ngi nii. yaa ngi feex bu baax. maa ngi sant bu baax. yàlla na jëm kanam. amiin. sinon. ça va cool. ani mère maa ngi ci jàmm. waaw elle va bien mi ngi ci biir. waaw alhamdulilah. Aïda. tey damaa jugati naa sax nag en tant que sœur xarit ndax yow xam nga yow fi nga yam ci man Aïda dañoo yaakaaroon ni sax man ak yow ñoo bokk ndey ak baay parce que loolu lañu wane ndax ànd dafay dëggu duma la ko nëbb nag sa ginnaaw dem naa sa kër waxtaan naa ak sa borom kër Zal ba xamal ko samay biir wax ne ko dinaa fi ñëw gaa nangul woon ni dinaa fi ñëw pour ma ñëw fi mais man damay jug def sama devoir parce que nag doo gis luy yàqu nga di ko bàyyi muy yàqu lii am na jeex na mënatuñ ci dara ce qui est fait est déjà fait lu ko est déjà parti sàggan nga ba lii dal la ñun nag mënuñu lu dul metti nañu nag ñun say jegeñaale metti nañu torop mais lu yàlla def ñun mënuñu ci dara moo tax nag ma ñëwoon tey di la wax ne la gis nga jullit doo rëy boo tooñee nangul ni yow yaa tooñ nga dem jéggalu ñu jéggal la mais xam nga lu bon nga tooñ ba pare mu leer na ni yow nekku ci dëgg nga di forcer dëgg boobu pour mu nekk mënta nekk Aïda ñun lii lépp ñun ñëpp la naqari ñun ñëpp say jege naa ñun ñëpp la naqari parce que fañ lay dëkkal lañ ñuy dëkkal parce que ñun ñoo la jege Aïda loolu daal moo ma yëkkati ma ne naa jug ñëw wax ak yow parce que ñoo tooñ bu ñu am rëyu dem jéggalu ci. nu ma koy jéggalu man musuma mooy sama jëkkër wax naa la ko ku tooñ mooy jéggalu Zal lii mu ma tuumaal ne dama séq ak beneen góor man gëm naa ne bis dina ñëw yàlla dina ma àtteeg moom loolu laa bëgg nga def ko ci sa bopp ba pare Zal nag ay waxam man taxul may wax lu mu def baax na lu muy bëgg a def baax na mais yow mii sama copine dama lay dëggalal ne ne man musuma sekk ak kenn ku dul sama jëkkër. Aïda encore une fois ma waxati duma xale bu ndaw xam naa jigéen bu baax jigéen laa Aïda ku la ne jàkk xam na ni yaa ngi ca xanaa kay li ñuy jooy mooy fi nga koy defee ak nan nga ko defee ñun loolu kese moo ñu jaaxal mais kantaa gii doom moom day judd dinañ ngénte dinañ boot dina am ndey moom ay bay ba moom ay jaaxal ma belle ñun amatuñu lu ñu wax sëgëm lii am na xam nga la moo ñu war dem jéggalu ji Zal ma ne te yow leer na la leer yàlla ne Zal képp bépp jigéen bu mu taxaw jàkkaarloo góor nga koy saf keneen du jigéen ci kanamam ku dul Aïda yow loolu xam nga ko te nag seen diggante bul fàtte fii la ma fekk buñ ñëpp xamut man mii maay troisième personne may xam naa lu bari ci seen diggante yéen ñaar tey Zal bu nee génn dem di tukki yàlla ak sa jëmm ji moo tax nag su ma sañoon nga wàcc dal ñu dem jéggalu ji nga dem delluwaat sa biir néegu sëy loolu mooy wax ci de keneen ku la wax leneen lu dul loolu waxu la dëgg waxu la lu am. ñu fi daaw ma moo gën a yomb may dem naan ko jéggal. te foofu la toll. waaw. na yow Aïda ko dëgër bopp. maa ba tey. nga dëgër bopp. mais te nag bettu ma parce que depuis xale la. waaw yow danga jàpp ne man dama foo ba ëmb. yow ci sa bopp man waxuma waxu Zal moom teg ko nële. Zal coow li golo xam na kër gu bari xaj bi Zal na wax lu ko neex na def lu ko neex Zal jaaxalu man yow mii di sama xarit ñu fawandoo lu jiitu Zal màggandoo munoo gëm ne musuma sekk ak beneen góor bu dul sama jëkkër loolu moom a gën nga toog sama kanam nii naan ma ku la xool xam ne dangaa ëmb yow ban yaqin nga am ne man dama doon dox ci lu ñàkk fayda. waaw lu weesu loolu. ëmb nga ak ëmboo yaa ngi dem hôpital. wax dëgg yàlla dem hôpital ndax su ma la nëbbulee maa dem hôpital ñemewu ma ko wax dëgg yàlla su ma nee dem na hôpital damay fen parewu ma sax pour aw yoonu hôpital pour wax lenn dinaa la ko wax gis nga jigéen lépp loo am lu dul sa néegu sëy ak néeg boo mënta dugg sa néegu sëy doo ngay sa néeg ma wax la ko nag. yàlla dina ma àtteeg Zal bëccëgu ndara kaam. ak maa gëm loolu yow bu la yàlla àtteeg Zal nga rus
parce que xam nga la moo tax yow yaa tooñ bu yàlla dee àtte ci yow lay metti du metti ci Zal de Zal deful dara bu def dee def yow yaa def sa bu ne weng Sénégal gépp teg ci seen bët kon yow bu Zal waxut yow waratoo wax xarit nag day wax parce que xarit laa de te dënn bu mu doon dënn sa dënn yëngatu li ngay doon nekk sama doomu ndey ma def la sama xol moo tax ma jug te nag dem bu lii amee fu ma taxaw dama lay défendre sa der du yàqu mu ko fu ma taxaw. sa conscience daa war a tranquille nag. parce que wanoo ma ko. parce que su ma ne la musuma séq ak beneen góor bu dul sama jëkkër. waaw kon baax na. ma wax la loolu danga maa war a gëm. loolu Zal su ma ne la yàlla dina ma àtteeg moom am na fu ma ko teg. bul ñaan yàlla àtte la. ah baax na yàlla ñëpp man loolu moo fi andi woon man maa ngi jug dem. waaw doo toog. damay dem aw ma jot. ok. Zal. naa def. waaye. ah waaw Zal yow ni nga nuyoo moom gàtt na di. Zal lu xew. dara xewul soxna. ah Zal yow tamit bul fàtte ne yow yaay taaw ci kër gi ñun amuñu yaakaar ci kenn ku dul yow gannaaw yàlla ak yonent bi te damaa bëggoon sax ñu waxtaan ak Zal ndax Zal bu umpale ne yow danga wàcc sa liggéey Europe ñëw fii toog te toogaay bi nga toog fii ci kër gi ban njëriñ la am ndax benn problème rek problème boo xamante ne ku nekk lijjanti na ko maa waaye ba tey mënta sotti sa papa wax na ba sonn man wax naa ba sonn Anta Cheikh wax na ba sonn képp koo xam rek te mu xam na rek wax na ci problème bi te ba tey mënta sotti léegi yow nga bëgg a jël problème boobu def ko sa xol toog fii waaye yow boo ñàkkee jabar fii ñàkk sa liggéey Europe lu mu lay jëriñ su doon sama sago nag dangay dellu Europe ga nga nekkoon Anta rek ak kii Aïda rek du sa famille de. maman arrête yow kañ ngay pare yow da ngaa yaakaar ni yow yéen lan la fu ngeen ma toppee kii bu waxee fii sa papa jaar ni nga jaar ni bàyyi leen ma. yéen xamul leen noonu ay jaar. ay Zal yéen xanaa man kese maa ne ci kër gi ku nekk lu nekk walla bàyyi leen ma ak sama problème wax naa leen defu leen mënu leen koo lijjanti man dinaa ko régler mais lan la. Aïda bàyyi leen ma ak sama problème man ak Aïda. déglu ma bu baax ma wax la tey jii boo amoon problème ma seetaan la sa papa seetaan la ci lay gën a metti yow sa problème loolu ngeen def nag loolu ngeen def da ngeen maa seetaan bu bàyyi def lii mooy ñaari yoon nga may toroxal te Zal bul fàtte na sa jabaru papa la te sa jabaru papa sa kilifa la du dëgg mais Zal seetlu naa heure bu ma ko woowee dina pétaat ci sama kaw lu ne dina ko wax mais dama koy comprendre nag parce que xam naa ne du jukkoom daa nekk ci situation rek mais bu doon sama sago mu changé te jéem a dellu Europe ga mu newoon ndax ji Zal dafa yaatu ginnaaw ñi ko yaakaar dafa bari toogaay bi amul benn njëriñ mun na am bu demee yàlla sotti ma ne lii laay wax ak moom mu dal sama kaw yow mii jabaram nag ah naa la bàyyee moom xëy na mu dal. ma ne li ma la wax naa la ko pare man sama problème ma ak Aïda sama problème la ma ak Aïda jeex na. waaw baax na dégg naa la yal na la yàlla may man daal li ma la gisee nii dafa mel ni dangaa am ay dépression. aw ma benn dépression te su ma amee dépression yéen a ma ko teg. ñun ñoo la ko teg waaw jërëjëf. sa wax rafet na. waa Anta Cheikh xaaral ma bàyyi la boo nga waxtaan ak moom ndax am xelam del si. d'accord waaw kay maa ngi dem. Zal yow ñu war ngaa delloo sa xel Zal li lan la Zal yow mère bi war na toog fii di wax ak yow. ñoom ñoo may tooñ rek. nga di ko yuuxu Zal man ngay ñàkk bañ a xàmmee de man de Zal ba ma xamoon ak bii moom du benn yow lan mooy sa problème mère bi li mu lay wax dëgg la Zal fii yow danga war a dem dellu fa nga jógee liggéeyi andi yow pour Aïda ñëwaat nii ngay def mooy tax Aïda ñëwaat toog di def sa yëfi dof yi moo tax Aïda di ñëwaat xam nga ni Aïda du ñëwaat. yéen a yaakaar ne dama. léegi nag dinaa la ko fu Aïda géntee ni yaa ngi wax di yuuxu sa tànk ak di yuuxu sa yaay xam nga ne du tegaat tànkam fii yow waxoon naa la loolu man maa koy dox du maa ngi ni que ñoom Aïda laa jóge yow ak nopp Aïda nag xool ku ngay xool léegi xool ma damaa bëgg su may wax nga di ma xool Zal nañ waxante dëgg na te bañ di jaayante mère bu lay wax sa jàmm la bëggal moo tax su ko neexoon mën na ko see bañ a fekk de parce que juru la mais def na comme doom ji mu sukk jur moo tax mu toog di la yett. c'est que xam nga la mooy problème bi dañoo umpale lu bari sama diggante ak Aïda te bu ñu xamoon lu tax ma sonn ci nii ñoom duñu wax te nañ ci gën a jàpp gën ci sonn mais buñ ma découragé loo nañ ma bàyyi découragé loolu la kenn waxu la nga découragé fi nga ko jàpp noonu
foofu la de mais du nii nit ki mën nga waxtaan ba am li nga bëgg mais doo yuuxu doo xuloo doo xeex lépp ndànk la rek ci dal Zal yaa ngi fàttali ko may ñëw fi di wax ak yow di la ñaan pour nga delloo si sa xel Zal lan nga ma waxoon lii rek laa la doon bañal ak anamu tey sonn nga sonal say waajur sonal ma man nii damaa wax ba woo xool ma ni ma mel ci histoire Aïda ak Zal yéen a ngi bëgg moom de kantaan ak Aïda ñëwaat këram laa jóge nii yow yaay xaritam ba ma fay jógee mi ngi mën naan boo eggee nuyul ma Zal loolu la wax leneen lu may wax kay danga ma jox xaalis ma fay la ma wax la boo bëggee booy ñibbi sax limousine ñu la yóbbu nga daan may waxi mooy faale loolu du problème nag chéri ko delloo si sa xel bu baax nga waxtaanaatal sa xel bu baax def ndànk lépp ay dina ñëwaat say loxo dellu si waat loolu mën naa la ko wax maa ngi nii fa laa jëm rek yow daal jox ma paas rek ma jug dem li fi nekk yëpp yow daal na paas bi ñëw rek nu mu toll baax déggal lii de waxuma la Aïda waaye defe naa waa ko ñoom Aïda sax dina leen andi yaa wax loolu maa wax loolu yaa sama xarit bu yëpp Aïda lépp li nga moom yow moom leen moom xam naa ko moom yow moom pour ma lekk sa xaalis ci Aïda laa koy jaare maa ngi ñëw indil ma Aïda xoolal jaral na ma lu ne déggal lii loo bëgg waxuma la Aïda loo bëgg waa ko ñoom Aïda laa lay andi Aïda boobu ba léegi Aïda mu ma topp ci affaire pour ma daggal ko mu dem Italie faj te yaay am na yenn yoo xam ne boo ko defee day mel ni dangaa xeeb sa réew te bul fàtte ni suñu médecins yi ay jàmbaar lañu lépp lu leen war def nañ ko ndax Aïda daf ñu daan tàggu di dem ay rendez-vous kon bu desul lu opéré bu mu ne nañ ko daggal mu dem Italie pour opérer yi man nag taxawu gi may taxawu ak ni mu ko yàqamtee nii loolu moo ma jaaxal trop. Amina te nga xoolaat li ngay wax yow Aïda yow rek yaa ko mën a jàppale te foog nga jàppale Aïda bu dee daggal ko billet rek mu dem Italie yow mii rek mën nga koo daggal billet mu dem Italie ñu dindil ko fibrome bi ndax fibrome baa ngi bëgg a yàgg Amina yow xam nga yow sama xarit nga te xam naa fi nga ma placé xam naa fi nga ma teg loolu nag laa bëgg rôle boobu noonu laa bëgg ngay di ko doxalee ak Aïda ni nga ma jàppee noonu laa bëgg nga jàppee ko ay ndax Aïda sama ko te mag mooy nday maman yow xam nga ne sama xaalis duma boole doomu aadama ndax Aïda ni nga ko waxee sama mag la sama yaay la mais man taxawu gi may taxaw yow tamit nga topp ma daggal ko mu dem Italie daggal ko mu dem Italie Aïda lan lay yàqamti ah yàqamtiwul de yaay suñu médecin yi ñu ngi def lu ñu mën xam naa loolu dëgg la te jàppale doomu aadama yi rek a leen fi tax a toog loolu man loolu gëm naa loolu gis naa loolu waaye nag comme dafa bëgg nga jàppale jàpp ci rek baax na naa ko def ndax yow naa ko def ndax yow mais tey dangaa sañse nag waaw sañse nga torop yow laay roy ndax yow moom yaay sama maman nañ fa doon rek macha allah Imam Sow Sarr naka na nga def ñu ngi sant bu baax a baax yaa ngi si jàmm bu baax waaye ñu ngi si jàmm bu baax naka yéen tey alhamdulilah ana seen waa kër ñu nga fa ñëpp a ngi si jàmm ñu ngi si jàmm bu baax naka yaram bi sant yàlla ñu ngi fi bu ba am baax na tawfeex bu baax ñu ngi am tawfeex bu baax alhamdulilah maa ngi doon dégg fan yii da ngaa xawoon a tawat sax dëgg la taa da yaram mi waxoon na sutante rek alhamdulilah yàlla baax na Saliou yow de sa papa ñëw na fi di la kalaame nee na daal sa mbiru soxna soos daal fu mu toll ne xàmmeetoo janj ak joor da ngay troublé di jaxase xàmmeetoo sa papa xàmmeetoo sa tante ma bëgg nag loolu
da ko fee jaru bu ma bëgg nag moom ni nga meloon nag sa papa démb ak bërki démb ak sa tante nga delloo mel ak moom. imam doguma la sax waaye loolu de mën naa jàpp ne xëy na da xelu xale la rek dëgg la dëgg waane sama waajur am naa fu ma ko teg te fonk naa ko ndax doom fonkul waajur rek te bu amul ñaanam rek amaana lépp lu mu yóotu mën na cee bañ a jot kon sama waajur duma ko foowe waaye dafa fekkoon ni sama soxna soosu dama am lu ma metti ndax mënuma dem tukki ñu woo ma ne ma sa soxna dafa tollu diggante te man def naa fa attaque lu topp ma ñibbisi ñu dem hôpital ñu ne ndekete ëmbul dafa am benn jàngoro bu ñu naan fibrome te imam li taxoon ma topp gën cee topp bëgg a jotaat sama soxna mooy dafa am lu mu ma jiwoon te bëgguma woon mu gën maa gore ndax ba may tukki imam sama soxna xaalis bi leen seen papa bàyyiloon ci la ma jox ma paas dem tukki kon bu ma ko tooñee war naa koo jégul te bëggoon tamit mu dikkaat sama wet ba yàlla ubbi defal ma wërsëg ma teral ko fay ko borom waane nii mu demee day du loo xamante ni sàkku woon naa ko wax dëgg fa yàlla te dinaa ci bàyyi xel bu baax incha allah. bàyyi xel si li ma la wax rek ak nu mu mënti demee ak problème nu mu miti da ngay jiital sa xel xam ne waajur la waajur xeer la doom nen la bu dalee ci kaw mu gaañu bu dalee ci kaw mu gaañu moo tax daal li ma lay wax daal mooy bu nga mel ak ni nga meloon ak sa papa ni nga meloon ak moom nga mel ak moom sa tante yi la même chose leneen la problème nag leneen lu see xew loolu bàyyi ko suñu loxo suñu borom incha allah dégg naa say kàddu ndax problème moom saa yu amee boo demee ba jaaxal da ngay dellu ci yàlla jàpp ba sell julli sa ñaar rakk ñaan ko suñu borom mu delloo la digal loolu daal laa lay digal incha allah imam kontaanati naa ci yow ndax yàgg nga maa taxaw ndax problème bu ma mos a am taxawu nga ma ci sama papa naka noonu kon dama leen di sant rek di leen gërëm te di wax leen yéen a ñu mën a yokk doole ndax am na lu leen yàlla dénk ci xam-xam bu leen ñu bàyyi ñun ñuy sànku dee leen ñu ci ñaax chaque jour ndax dafa am solo ñun ñu mën a wëlbatiku ndax ay ndaw lañ rek te ndaw pour mu réer dafa yomb faaw mag jege ko pour mën koo wëlbati bu leen tàyyi di wax ak ñun rek njuumte la woon te bu soobee yàlla dootul am. waaw Saliou dégg naa la mais li ma lay wax daal mooy boo demee na nga mel ni nga meloon man bu ma jógee naa sol sama dàll dem ba ci kër sa soxna soosu wax ak moom lu mu mënti def dinaa ko dox bu fekkee lu ñuy dox dinaa ko dox bu fekkee lu ñuy wax dinaa ko wax dinaa ko dox bu mat indi laatal la sa soxna sa kër. incha allah bu soobee yàlla. Sarr xanaa nga def ñaan rek ñu.